asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki diaspora rawatina nit ñi safoo di bàyyi xel seen télévision Somo TV du ma ne xew-xew am na dam naan xew-xew amatina kan moo xewle waxtaan bu Baye Ndongo seen waxtaan bu Baye Ndongo seen nag kenn dootu leen ko présenté ndax macha allah nekk na xale boo xam ne nekk na Kër Massar am talent lool muy waajal nag bis bu rëy du ma def leen lu jox ko sama micro mu daal di nuyoog téléspectateurs yi nuyu nañ la. salaamaaleykum waaw ñu ngi leen di nuyu di leen ziar xam nga di nuyu ñëpp waa rawatina waa Kër Massar xam nga di nuyu ñëpp daal di nuyu waa Somo TV ndeysaan nga xam ne daa xew ci jamono barki yonent bi. waaw man sama première question bi mu lay posé lan moo tax waxtaan bu Baye Ndongo seen te man ma xamee la ci beneen tur lan moo andi tur boobu. waaw loolu ba ma ci laajee dama ci sawar ndax ndeysaan waxtaan bu Baye Ndongo mooy kon li may def nii kon musique bi may def par exemple damay jouer gars yi jouer léegi may waxtaan maanaam kon ni nga ma tàllalee micro bi may waxtaan ci micro bi léegi te Baye Ndongo seen waaw sëñ Thiali Demba seen moom dugal ci musique dugal ma ci musique looloo waral ma ne waxtaan bu Baye Ndongo waaw looloo ko waral moo waral waxtaan bu Baye Ndongo bi. kon daal tur boobu noonu ci Baye Ndongo la jóge. waaw ci Baye Ndongo la jóge ndax moo ma jàngal musique parce que ba may nekk ci ginnaawam di ko aw ñu bëri doon nañu wax kii dafa neexat li muy wax nii lu mu doon mais moom dafa ne kii luy neloo ci moom bis bu yeewoo waaw mu nekk waxtaan kon waxtaan bi ma nekk nii damay waxtaan lu neex waaw dëgg neexul maa ngi nii Somo TV nii waaw waxtaan waaw def restaurant waaw osé rek dëgg neexul. waa léegi yow mën nañ xam sa tur dëgg. waaw man moom waaw Mansour Diaw laa tudd sëñ Mansour direct lañ ma tuddee amul jaadat amul yooyu direct lañ ma tuddee waaw mais ñu bëri tamit dañuy wax mais art bi dafa am benn affaire boo xam ne nit boo nekkee ci art dafa am lu mu war a laaj ay sa bopp ni nga ko defat ay yooyu noonu yëpp nit da ciy wax mais maanaam ci art bi la mais après loolu noonu ci affaire u sëñ Mansour tarixa ci xol la parce que waaw taalibe Cheikh la sama papa taalibe Cheikh la waaw xam na ñëpp moom macha allah maanaam ci kii taalibe Cheikh yi waaw parce que mooy loolu mais daal en tout cas daal sëñ Mansour lañ ma tuddee direct mais waxtaan bu Baye Ndongo bi ci art bi la. mais man ba tey damay dégg ñu naan la Issa Pouye. waaw tamit xam nga maanaam boo nekkee xale ba pare nekkal ñoo xam ne man dama nekk nit ñi parce que ñu ma xam dafa bëri ñi ma xam dañoo bëri comme naa maanaam dama nekk nit ñi laa xam mën a tuddee moo waral damay bëri ay surnom diw day naan kii dafa ñoroo diw nangam affaire yooyu noonu ay surnom la woon rek yaa ma gën a xam waaw mooy loolu. waaw kon waxtaan bu Baye Ndongo seen lan ngay waaj ndax gis naa yaa ngi waajal événement bu mag du ma ne guléet ndax yàgg nga kaa waaj waaye bii par dafa mel ni dafa nar a raw ndax lu ñu gis ci Somo TV ëpp na daal boobu ba léegi waaw yaa ma gën a xam. waaw événement bi nag le 24 décembre dafa nekk loo xam ne daf ma ñor parce que dafa nekk loo xam ne dama koy def sama koñ def ko en live concert en live bëgg nit ñi ñëw soutenir ma sama mbokk yeet sama am di jàmm yeet parce que defuma nit loo xam ne dama lay woo sama bis nga bañ a ñëw parce que ku ma romb ku ma xam ku ne xam na ni kii nii dafa maanaam dafa yaru waaw parce que man du ma dugg ci yëfu jàmbur yooyu noonu affaire yooyu noonu nekk ma temps boobu waaw moo tax daal le 24 décembre waaw woo naa ñoom ñëpp na ñëpp teew barki yonent bi na ñëpp teew le 24 décembre la incha allah alaaji paate à face garage alaaji paate bi soriwul foofu noonu boo ñëwee daal gars yi def en live àndal Somo TV ñu daal di sànneeku daal filaale ba mun saf. waaw dégg nga comme ni nga ko waxee dañuy sànneeku filaale ba mu neex leen dama bëgg nag am loo ñu may tuuti rek pour ñii di seetaan gën a mën a am courage ñëw ci le 24 décembre. waaw parce que xam rek waaw ndax Somo TV moom macha allah bu ma waxee loolu moom dama koy def barki yonent bi jërë mi ci mbéy saaka yaa ngalambaay jërë yugo anta batarkoor du lak fay ndeela ndaw mbaw si ay géwal lanu Somo TV Cheikh Somo dina la wayal Cheikh Somo jërë mi ci mbéy saaka yaa ngalambaay Somo xoolal doo bali laat du mu jalli kenn du la tax di diri cooli bëri tërërëri bëri ngay fari di firi sama tërëri ñu naan du dem du def dara ndax wëri jari daal cooli dafa bëri te kenn du ko téye Somo. macha allah Somo dégg nga li nga xam ne tey jii moom la woy macha allah neex na trop nee naa la lii moom waxuma la ñëw rek waaye foofu day toj ndax Somo TV rek képp ko sàjjire bu boobaa dootoo ko defar ci ñim réew lan ngay tàggatoo. waaw maa ngi tàggatoo daal macha allah le 24 décembre laa la bëgg na ñëpp teew rawatina waa Kër Massar
waa Thiaroye parce que sama kër papa fa la ne samay doom bàyyi fa la nekk ñoom Sini Jawan Nday Ayda ñëpp woo naa leen si bis bi Mama Amar nga xam ne sama yaay bopp la woo naa ko mais dama am benn artiste boo xam ne dafa mu bëggal sama bopp muy Cheikh Gueye rakku Ndeye Gueye borom sàppa dëxin moom barki yonent bi dafa ñàkk ki ñaan kooku man maa ko bëggal sama bopp doomu yaayu Mboy ma jaaga ndax barki démb njaay rek barki yonent dama dem programme Mboy mu jox ma micro macha allah maanaam Mboy daal waaw yàlla maanaam daal Mboy daal macha allah dafa baax di woo ñëpp daal rawatina waa Alaaji Paate Kër Masaar parce que damay sargal Baye Ndongo ndax Baye Ndongo seen bi mu dugal ci musique dama koy sargal dama bëgg nag xam na ne ñëpp ñëw ñi xam Baye Ndongo na ñëpp ñëw parce que damay sargal Baye Ndongo waaw rawatina maanaam waa Kër Masaar daal bëgg naa na ñëpp teew Alaaji Paate bi mu dëkk waa garage Alaaji Paate na ñëpp teew daal ñu ñëw sànneek ba muy moom waaw dëgg neexu Mama Amar moom mi ci Amar chéri Cheikh Diagne woo naa ko barki yonent bi Sira borom France woo naa ko ndeysaan ku ne xam na ne tan sóoru mooy sa yaay dëgg neexul Sira borom France daa war a dikk dëgg neexul waaw Mama Amar daal man dama xa bëggal sama bopp ci àddina chéri Cheikh Diagne noonu waaw le 24 décembre du yomb. lan ngay wax ci télévision bi nga xam ne mooy Somo TV nee naa télévision bi moo fi nekkal jeune talent yi foo leen ko woo rek mu wuy si leen. waaw non Somo moom macha allah parce que moom moo ñu yar moom moo ñu yar ba ñu nekkee xale ba léegi Somo moo ñu yar kon moom ñun ba ñuy xam Somo wala Somo bu mu ñëwee boobu nekk ñu woon sax si temps musique at yooyu noonu xam nga moom moo ñu yar moo macha allah lii daal Somo TV moo xew ku am bis te ñëwoo fi moom macha allah sa bis du fonctionner fii Somo TV daal ci àddina jàkkaaroo Somo TV osé daal di aisé dëgg neexul waaw noonu la fa. comme ni mu ko waxee Somo TV mooy télévision bi nga xam ne mooy xew si jamono nee naa ku ko bañ na matt bakkanam nii waaye ba tey ne damay dem ci ki nga xam ne mooy ménagère am moom it mu daal di ñuy wax nan lay waajal bis bi sëñ bi nuyu nañ la. ñu ngi lay fay ñu leen sant bu baax yéen waa Somo TV di leen gërëm ndaxte yéenay télé ndaanaan yi di leen sant di leen wax le 24 décembre sargal Baye Ndongo ñu ngi ciy woon ñëpp Baye Ndongo moo ñu yar moo ñu wañ yoon wi le 24 daal ñu ngi leen woo yéen ñëpp incha allah Alaaji Paate la en face garage Alaaji Paate bi incha allah. waaw yow ñu gis ni yow yaay ménagère am ménagère bi nu mu demee noonu métti na wala méttiwul parce que Issa Pouye mi nekk na jeune talent mën naa ne amagul dara mais gis naa yaa ngi ci jàpp bu baax a baax. waaw ménagère xam nga àdduna fii lépp métti waaw lépp métti ndax dañuy jël suñu xaalis ñun yaakaaruñu si aar instant bii nii yaakaaruñu si dara suñu xaalis bi ñuy liggéey si boppam la ñuy jël suñu xaalis la ñuy jël daal di def financé li ci dem yëpp suñu xaalis amuñu dara si aar instant bii nii ñu ngi leen sant nag yéen waa Somo TV bu baax a baax a baax ndax gis nañ ñi ngeen ñu jàppale ay jeunes talent ngeen jàppale nu macha allah daal. man daal la 24 du yomb. 24 du yomb ñu ngi woo àdduna ñëpp ñu ngi leen woo waaw. ok merci waaye su ma ba tey gis nañ mu ànd ak ki nga xam ne mooy doom ndeyam muy Dooki Seen foo gis Issa Pouye rek gis Dooki Seen dañu def leen moom it jox ko suñu micro mu daal di wax lan lay waajal ci bis bi Dooki nuyu nañ. waaw maa ngi leen di fay bu baax a baax yéen waa Somo TV danoo xewle bis bu rëy le 24 décembre te ku ne Dooki ne Issa te ku ne Issa ne Xaadim Seen doomu ndey aale Issa di def anniversaire am le 24 décembre ànd seeg waa Somo TV di wawati waa àdduna ñëpp nag ndax ñun le 24 doon am Issa moom mooy sunu Issa ñun namatul kenn lépp luy jooy am nañ ko Issa lu ñu xewle mu teew te duñ laaj dara te ki kay moom moo ñu jox moo tax le 24 daal na àdduna ñëpp ñëw dooleel ñu soutenir ñu xam ne kat seen doomu Kër Massar moo woote muy Issa. looy waajal xam naa le 24 yaa ngi waajal lu garaaw. le 24 non su ma nag dañ kaa miin trop moo tax ñun le 24 damay ragal daal non man daal le 24 li may waaj dama koy nëbb ndax xam naa non xam naa Somo TV dama koy nëbb Somo xam naa ko. waa Somo dégg nga li nga xam ne moom la Dooki Seen wax waaye dafa mel ni Issa Pouye pareegul de. di jégalu nag ndax barki yonent bi xam nga xel day fottu ndax Malick seen jaali Demba Seen nga xam ne moom moo ñu yar xam nga bëgg naa kooku noonu dama bëgg moom mu jàpp ci bis bi Malick Seen séeri jaara mbaay naar seen nga xam ne barki yonent bi chaque jour daf may woo téléphone bis bi nangam li jëndi ngeen lii def ngeen lii Baye Modou Baye Ndongo ñëpp ñaari maire yi nga xam ne ñoom dañu ma bëggal seen bopp muy taa Fati Gueye Mbaye ak Ali Bale Seen asafla Alsaan Mbaye maa ngi juum xam nga rek bis bi yaa ma gën a xam Alsaan Mbaye nga xam ne moom dafa ma bëggal sama bopp dafa ma bëggal boppam ñoom daal woo naa leen si bis bi Malick Seen di ko wax ne daal chéri jaara Mbaye waaw di ko wax ne mu jàpp ci bis bi dëgg neexul
na jàpp ci bis bi waaw loolu laa am lu may wax di woo ñëpp daal na ñëpp ñëw le 24 décembre woo naa ñëpp na ñëpp ñëw ñu àndoon Somo TV filaale sànneeku ba muy moom dëgg neexul. waa dégg ngeen li nga xam ne tey jii moom la Issa Pouye wax nee naa la le 24 décembre du yomb ndax télévision bi nga xam ne moom ngeen ànd muy Somo TV nee naa la képp ku bëgg a gis lu bees lu neex ñëwal le 24 décembre ndax Somo TV dina fa def liggéey bu garaaw ba maa ngi leen di jox dig daje daal ba le 24 décembre peace and love Somo mi ngi noonu.